des mooy falaqi qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. yàlla di joxaat ko beneen saar boo xam ni musulu la parce que seytaane weesu na waaye am na ñu muy collaborer ñoo xam ni bari na bu pexe amee te ci sa mbokku nit la jaare mun ko nag qul a'udhu bi rabbil falaq maa ngi muslu ci boroom suba mi nga xam ni bu lëndëm wóoloo boppam ba bàyyi yi gaañ di gaañ yàlla bette ko suba ba ya doon lëndëm du daw moom ma jël suba bette ko lëndëm maa ngay dellu ci kàttanam moo tax nag mu di ko musuloo moom na muy jële suba betti ko lëndëm ba ya doon lëndëmtu di daw maa ngi jël mën-mënam mu ànd ak man moom it di ànd ak man fas yéene bett lépp loo xam ni min sharri ma xalaq daa tukkee ci ayu lépp lu yàlla bind lépp lu yàlla bind ayam bu naree ñëw ci man bu ma naree bett yal na aaru yàlla bett loola na mu jële suba mu bette ko lay lëndëm ba yëdam lëndëm tu dootuñu gaañ wa min sharri ghasiqin maa ngi koy musloo ci ayu yi yoot fa guddi tàmbalee ida waqab bu suuf bu lëndëm commencé di dugg yay raam jëm si ci njaboot yi ngir seenuk lor ci kaaraange moom yàlla maa ngi ànd ak yooyu it di ko muslu ca yooyu di raam guddi di lëndëmtu wa min sharri nafathati fil 'uqad yama gisul te bu mu demee ci biir roq jëlul fas boole ko fas ko la ñuy tëfli te ci kattanu yàlla rek la ñuy jël di ko tëfli pour gaañ ma maa ngi muuroo waat kattanu yàlla mi nga xam ni ku ñuy tooñ moo la mën a yiir ba kenn du la gaañ maa ngi koy musuloo it ci ñoo ñuy fasi fas di ci jël ëf ca la ñu jëy ëf ngir gaañ ma maa ngi ñaan yàlla mu bette ma xéewal bette ma kaaraange ba lu mu ñëre ëf fas ko mu di ma gaañ yàlla ëfal ma ëfu yërmande ba loola du yàgg si ci man wa min sharri nag xaasidin ida xasad waaw te mooy képp koo xam ne xëy na mën naa am xaw ma lu ma dencal te mën naa am la ma yàlla xéewaleel neexu ko ba mu ma koy iñaane te iñaane du saxe maa ngi ñaan yàlla képp ku fanaanoo iñaan wala nga yendoo ko jëm ci man yal na yàlla dox sama digganteeg yow ba iñaan ba bañ laa xiir ci nga def pexe mu jëm ci man wala boo ko defee yàlla dox sama digganteeg yow ñaari saar yi la yàlla boole jox ko yonent bi pour mu musuloo ko delloo ci xelam nag pour wan ko ni ko dara lu nit ñi ci juróoti bu mu ca bàyyi xel na bàyyi xel yàlla muy boroomam